kep kuy talibé baye khadim mbacké té mu deub so génné ci biti gor yabula té lol lé kay sak nax kula xol barké la ilaha illa ci dund dula gën la dund kep ko jamononté ndo do xaar mu dimbali la xana yow nga dimbaliko ta barké la ilaha illa kep ka nga xamanténi ma sant nak yow xam xam dang koy sax dimbali nax ñun dégg nañu yarante xam xam suñu né ñun ko bëgg baye khadim mbacké lañ wax ñu dimbali la ci xam xam xana nga ñakoy deug ta ciow ka ñaké bëgg yalla nga ñak bëgg